gisul may ubbilee IRM bi foofu fi mu ko doon bañ ne ma kaay xool sa doom damaa tudd yàlla barke Cheikh Al Khalifa mi ma yaakaar. lu waral loolu. parce que xale bi dañ ne dañ koy rey. ah dañuy dindi dagg téere yëpp juugal ma ko comme quoi que nit ki nekkatul dundatul. maa ngi lay ñaan sama doom ji su nekkente ni lu ñu def ci moom la yàlla nag ma ko teggil comme weñ su fekkee ndogalu yàlla maa ngi ñaan yàlla ci kàttanam ak yërmandeem waaye ci sa barke yàlla na ma ko sunu borom teggil. yaa ngi dégg foofu nag ma teg photo bi. waa Fane woo ma ni ma lii est-ce que dëgg la xale bi ndax mi ngi doon vidéo ko mu ñëw ma ne ko léegi demal défilé photo bi rek mu daal di puus nag di watatu ba jot photo bi rek daal di dëpp ci kawam ni ko maam dama bëgg a dox. kan moo wax loolu. moom xale bi parce que Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy. dootuma waxati ci lu mel nii parce que même su ma koy imaginer ak ni mu nekkee léegi di cëfar cëfar di dal sama kaw ay jooy la may def parce que. Bienvenue sur la chaîne leader la télévision des grands événements on est fier on est très content. jërëjëfati kontaan nañu bu baax a baax amal mbégte saa su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen bu ngeen xoolee suñu xar kanam ngeen xam ni mbégte rek la ñuy am ndax la télévision des grands moments mooy télé bi nga xamante ni télé askan bi la lépp lu ngeen soxla bu ngeen ñu ko waxee ñu dem jëli indil leen ko tegal leen ko ànd ci ak maam Cheikh borom baat bu neex bi di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ju sax dàkk kilifa diine yàlla na nu am jàmm gudd fan ak wér ñaanal naa kilifa diine yëpp ñaanal Sénégal ak àdduna wërngal këpp. maaleykum salaam DJ maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu maam Cheikh mi nga àndal di wax asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna bi yëpp parce que nit moom boo nekkee ci àdduna am nga mbokki fépp may nuyu sama yaay bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér di ñaanal sama papa lu mu dund doyut sama papa yàlla na gudd fan kon amin yàlla na nga gudd fan di sant Seydi Aboubacar Sy sama yaakaar tey ak ëllëg Malick Fawa di wele borom bu ne carré bi Sidi Fagay Demba mi ci jawaar ki nga xamante ni moom a teree yalwaani di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni foofu la ñëpp bëgg ñëw ku nekk bëgg na def ak moom émission muy Aïda mu sëñ Babacar Sy Aïda mi nga xamante ni bëgg Seydi Aboubacar lool. buñ nee Aïda sa jaar-jaar bu gàtt rek ci diggante bu gàtt déggoon naa téye woon nga jamono nag. man amiin yàlla naa téye jamono xam nga xëcc moom bu daggul rek dikk te comme dañu nekk ay ndaw di door dañuy def nànk rek te bañ a yàkkamti lu sëñ Fallou Mbacke waxoon sama sëriñu yaay pepp pepp moo gën yu réet ma di ko gëm loolu di ko nangu it. léegi nag dañuy ñëw directement dugg si waxtaan bi. muy sa doom bi nga xamante ni feebaroon na fi ay jamono mu doon feebar boo xamante ni dakaa dab tey boo ñu mënoon dellu si ci sa doom boobu feebaroon naka la demee woon. waaw El Hadj Mansour ne woon naa ni loolu duma ci waxaat parce que dafa nekk loo xamante ni waaw neexul génnee ci xol xam nga dañuy wax ne loo gëm mu gëm loo la rawatina nga bëgg koo xamante ni si nii maanaam adduna yëpp ko bëgg muy Cheikh Al Khalifa yàlla mooy wàccee ay nattu di ko teg jaamam te man damay wax ne lu ma sunu borom teg rek barke Cheikh Al Khalifa yàlla nattu na ko ba mu xam ne man attan naa ko yàlla moom leer na ko ne li may teg man Aïda Babou Serigne Babacar mën naa kaa surmonter mu teg ma ko ma di ko nangu nag bi ma tegee maladie boobu ci sama kaw doom dama ko nangu. naka la maladie bi demee woon. xale bi waaw nekk xale bu dooj macha allah sama catal laa mel na sama catal morom xale bi firi ngay gis carrément ne kii xale bi dafa firi amul benn problème mu dem xam ko am 3 ans romb dépassé nga fay jàngee dox kooku dëgër na ñu dema dem ba la fin mu jógee muy daanu par nànk daanu ko di jug di daanu. ah bon te mu ngi doon dox. effectivement bi ma demee hôpital wan leen vidéo yi ma ko daan vidéo Sénégal bi dañu yéemu ne lii nan la mën a nekk lii ban feebar la. je me rappelle jour bi ma njëkkee dem sama benn rakku yaay daal di fa la doon liggéeyee fan daal di daw médecin yi plus de 10 personnes ñoo ko tiim kii di ñoppati fii di xool ndax yaram xale bi mi ngi dund. waaw vidéo boobu sama téléphone dafa yàqu kon dama leen koy won ma leen di vidéo ni médecin yi di kaata sama doom ji barke Cheikh Al Khalifa man nekk fa fan bu tayee ñu yóbbu ma principal ak seen ambulance beneen yoon dañ may yóbbu clinique du Cap noonu laa doon jaabantee ci hôpital Dakar yi ba yàlla dogal na ñu ne ma comme tabaski suba la. léegi xale bi buñ ko dompatee nan lay manifester lan lay def. instant boobu yaay laa xolu ndey day jóg du ma mën a bàyyi xel sama doom lu muy def man daal li ma ci mën a jàpp rek mooy docteur bi mi ngi koy jox ay bonbon ak ay tàngal. imagine ñu wàccee la ci hôpital bi ñu ne noonu nañ dem ci chef bi man fi ñu ma doon yóbbu sa foofu xawuma ko parce que tellement que dafa sore ak ñun fi ñu nekkoon mais lépp ci biir hôpital bi la
bi ñu demee ñu tëral ko def ay affaire kii di kaate fii am na ci jour boo xamante ne dañ ma dàq ma aalu ma ne du ma génn place du ma génn salle bi parce que sama doom li ngeen ko dama ko war a gis ñu ne ma non major bi ndeysaan ku baax ne ma kaay am na loo xam ne yaay du ko mën a dégg moo tax ñu lay génnee. buñ ko dompee day mel ni soxot la waay yow ay waay Mansour santal bi ngay góor. boo nekkoon jigéen li may wax di nga ko xam. nday du fay doom du fay ndayam ci àdduna doom du fay ndayam. muy man muy keneen. léegi bu ñu ko xoolee après lan la wax ni la lii mooy feebaram ba ñu découvrir ko. kenn waxuma ko lu dul may faj dem ba dem sax def IRM ku ko dégg xam ne xaalis lay laaj dem naa ba def IRM clinique du Cap. non gisul may ubbilee IRM bi foofu fi mu ko doon bañ ne ma kaay xool sa doom damaa tudd yàlla barke Cheikh Al Khalifa mi ma yaakaar. lu waral loolu. parce que xale bi dañ ne dañ koy rey. dañuy dindi dagg téeram yëpp juugal ma ko comme quoi que nit ki nekkatul dundatul. dañ koy rey comme dañ koy rey. c'est-à-dire dañ ko piqûre anesthésie la xaw ma nan laa ko mën a tuddee xale bi daraam yëngul mais fi ma tiitee woon rek mooy biñ ne ma kaay xool sa doom wax ba laaj ma ndax ñeme nga. ma ne waaw yàllaa ma ko joxoon ma daal di dugg ñu teg ko ci genre comme genre boulangerie ci biir place boobu ma dugg xale bi foo laal mu ne ba sax waaye teewul rek ma. waxul deful dara. man xooleetul sax mu jigi ñuy non waaye yow li gën a dee ma nekk fan ñu ne ma xale bi 24 heures warul lekk jour war maa aalu parce que yi ñu doon jël ci moom il fallait loolu par force la boo nekkul hôpital doo mën a xam yooyu. médecin yi nekk médecin yu xarañ may nuyuwaale de passage sama benn rakk yaay bu ñuy wax Mama Mbaye moom mi ngi woon fan mi ngi fan macha allah. su ma ñëwee ci xale bi nan la fexee ba dox ak nan la mbir mi dikkee ci yow. waaw bi ma génnee nag ñëw pour tabaski si ñu may ma 2 jours pour parce que dama leen expliqué woon man dama wàcc ci xale yi di disket mais bi ma génnee daal xam naa ne ñëw naa toogu ma it dama dem xool maa ma nii ku ma ni fii mën na rek ndeysaan may ñaanaale la benn magu papaam bu ñuy wax Papis Gueye yàlla na xippee aljana moom it sonnoon na ci torop ndax je me rappelle bi may dem benn paa bu ñu ma boole moom moo ma yóbbu bi ñu ñëwee nag noonu bi ñu tabaskee ba pare ma waroon delloo hôpital jotuma dellu parce que maa ngi bëgg a essayer garab olof yi lan lañ may jox mais daal maa jékki-jékki rek toog xale bi ndeysaan may waxtaan ak sëñ Babacar ba jooy nag teg photo bi rek xale bi raam. noonu laa waaw man sëñ Babacar may waxtaan ak loo doon wax ak moom. samay soxla bopp. mais loolu garaaw na da nga waxtaan ak sëñ Babacar. barke Cheikh Al Khalifa bu ngeen génnoon léegi ma teg sama place bii nii ma jàkkaarloo ak moom nii noonu laay waxtaan ak moom. moo tax nag ma bëgg nga découvrir nu maanaam exactement waxtaan bi. xam nga tey borom xel yi dañ lay déglu te dañuy bëgg lu leer li ngay wax lu am la lu dëggu la say dëkkandoo xam nañ ko yow mi ñuy laaj xam nga ko mais dañu bëgg nga expliquer ñu clairement jour boobu nan la demee ba xale bi dox. ndax xale bu tëdd hôpital lu yàgg ba médecin yi di ko dompat gisuñu mu dox lu yàgg dañu bëgg nga expliquer ñu clairement nan la xale bi jógee hôpital ñëw doxul ci kër gi ñu ñëw ba ci kër gi parce que loolu dafa mel ni miracle quoi nga expliquer ñu pour mu leer. waaw man dama ñëw bi ma ñëwee ma toog sama kër fii dama fi am ay photo sëñ Babacar am na boo xam ne du ma ko mën a àjji parce que fi muy nekk la dama ko def tableau la mais am na boo xamante ni su ma toogee nii bu ma nee xale yi jox leen ma photo bi dinañ ma ko mën a jox ma toog waxtaan ak moom man damay waxtaan ak Serigne Babacar si te may am yakkiin nag te li may wax ak moom barke Serigne Babacar moom dina ma dégg. ma jël photo bi ma ne ko Cheikh Al Khalifa yow mi ne woon boo rusul woon sa baay ku la woo ci photo nga wuyu ko yow Serigne Babacar si man jaam simple jaam bii bu xeebu bii loolu ginnaaw bi ma nangulooy ay may sunu borom. nangu naa makkaama bi la yàlla may maa ngi lay ñaan sama doom ji su nekkente ni lu ñu def ci moom la yàlla nag ma ko teggil comme weñ su fekkee ndogalu yàlla maa ngi ñaan yàlla ci kàttanam ak yërmandeem waaye ci sa barke yàlla na ma ko sunu borom teggil yaa ngi dégg foofu nag ma teg photo bi ñu ngi jégalu bu baax doonul coobare bi xëy na émission moo tollu noonu sëñ Babacar moo tollu noonu ci moom xanaa nga muñ rek ñu yeggale mbir mi ndax xam na ne sëñ Babacar si moo toll foofu ci yow. newoon naa dootuma waxati ci lu mel nii parce que même su ma koy imaginer ak ni mu nekkee léegi di cëfar di dal sama kaw ay jooy la may def parce que
nit laa tamit en fait nit laa bi ma tegee photo bi rek mu daal di puus nag di watatu ba jot photo bi rek daal di dëpp ci kawam ni ko maam dama bëgg a dox. kan moo wax loolu. moom xale bi parce que Cheikh Al Khalifa Ababacar Si sama doom yi toog laaj leen damaa dem ba dootuma génn sama biir salle bi. dafa raam ba dëpp si photo bi mu ni maam damaa bëgg a dox. boobu mënul dox xale bi maanaam commencement feebar bi dafa pertoon ay tànkam ñu dem ba mu perte sax toogukaayam mënutul woon toog day tëdd rek. ma dund loo xamante ne xëy na peut-être sama mbokk yi ñenn ñi ci interview bi lañ koy mën a xamee parce que waxuma ko kenn ñenn ñu bari xamuñu ko. léegi foofu bu mu dëppoo si photo bi. foofu mënatuma téye sama bopp ma jooy nag foofu moom mënuma woon téye sama bopp wax dëgg yàlla ma jooy ci laa yëkkatee nag photo bi daal ko jël taf ko sama kaw ni ko Serigne Babacar mu ne ma ne ko dootuma jooy. bis naka tey dootuma jooy lu ma yàlla may barki Serigne Babacar dinaa ko nangu dinaa ko téye. léegi ndax moment boobu xale bi dafa jóg dox wala déet. non non sur le coup non non mais ci moment boobu ma waxee loolu ba toog man ba tey delluwuma hôpital. ba tey delluwuma hôpital. après lan moo ko arrivé. ma gis su ma toogee comme nii canapé bi muy jàppandu di jóg taxaw am na sama téléphone bi yàqu nii vidéo yi ba dama ko doon vidéo li mu def yaa ngi ciy bàyyi xel. bu baax su nit nee salaamaaleykum sama kër xam ne man lay seet damay njëkkante moom génn parce que bëgguma ñu gis naan kii mi ngi góor nekk te léegi mu dox. te xamoon nañ nu mu mel. ñëpp xam nañ ko. d'accord ñëpp xam nañ ko ku nekk seet si na ma ay nit dañuy jógee fii ñëw ba fan di ma seet si ñii di ma yónnee seen xaalis may nuyu wala de passage oustaz Modou Fall ñaareelu papaam bi tan Fatim ma koy nuyu bu baax ñoo bokkoon salle bi ñu nekkoon li may wax moom mi ngi may dégg léeg-léeg moo ma daan dimbali ci sama doom ji so Aïda defal nii defal naa Aïda Babacar defal nii góorgóorlul ku gërëmul nit doo gërëm yàlla noonu ñuy dem yàggul dara gis nga xale bi jour bi mu njëkkee séq tànk séqaat naa mel na xale bu jàng damaa tiit. boobu lan la fekkoon ngay def. damaa toog dama doon toog rek comme kuy surveiller rek. waaw du ma def dara xale yi ñooy def lépp. su ma xëyee ba sang ko damay toog. xale bi jékki-jékki ruggee ko set wécc. mel na laax dañ ma weccool sama doom. la fois passée bi ma waa fan oowee ni ma waaye gisatuñ la nangam ndax ñëwoo man leen xale bi mi ngi doon dañ ne ma c'est pas vrai. barke alxuraanu karim dara jëye Serigne Babacar mi ma yaakaar ñu ngi may dégg. bu nga jëkkee gis mu seqi tànk booba lan la def exact fan lan la fekkoon ngay def. ma fekkoon ma toog comme nii. muy dox nii jóg taxaw. jàppandu rek daanu. comme xale bu waree jàngu dox nu muy mel. ma ne waa bébé Rasoul lan lay def nii ma toogaat bébé Fanta Rasoul mu ne nii ma ne ko jógaatal mu jóg jàppandu seqi tànk di ragal di lox di daanu comme xale buy jàngu dox noonu la defaat rek ma kott ko nag foofu tamit ma jooy nag ma ne ko jooy ma naqar mais bànneex laay jooy lii bu daggul sama doom bi dina dox. ba waa Fane woo ma ni ma lii est-ce que dëgg la xale bi ndax mi ngi doon vidéo ko mu ñëw ma ne ko léegi demal défilé del dox ma koy vidéo di leen ko yónnee ñoo ma ko laaj waaw ma envoyé leen photo yi. parce que boobu capturé waale tamit seen ordonnance yi ma joxoon yëpp seen rajo yeeg genre yónnee waale leen ko. parce que boobu jéem mënuñu dara nga wàkkirlu si yàlla rek wekk ko Seydi Aboubacar loolu la nit ñi di wax naa ni dem na waaye mi ngi fii di ñu fajal suñu soxla. waaw te dama ko gëm. xale bi maanaam lépp wax lépp baaxul te bu yàggee dañ lay jéppi. comprendre nga mais xale bi man ni ma xamee dama ko ëmb sax miracle la kii toog duma bàyyi ma fe ndax jour boobu moom moo ma yóbbu hôpital. ci ëmb bi ëmb naa ko ba am ñetti weer ñeent xaw ma damaa ëmb su ma waree sol robe bu genn laay takk. benn coow bu ndaw moo am sama diggante sama borom kër ma taxaw wax photo boobu ma jëloon photo bi moom bi mu doon jooyee moom man photo boobu laa jëlaat wax ci sama soxla te ma wax la benn affaire kër gi ma dëkkoon bi may wax waxu ëmb bi ak kër gi ma dëkk bi xale bi di feebar bokkul ma jël photo boobu wax ci li may wax ne Serigne Babacar sama biir bi li ci nekk su fekkee xam nga ci dara ak coow lii di am yëpp yàlla nag ma leeralal lépp muy coow bi samedi la dimanche moom laa wax loolu ñëw di xëy si fii jóge Gunaas di xëy si lundi may dem hôpital te kii muy génn école foo jëm man hôpital mu ne ma maa lay yóbbu biñ ma waxee da ngaa ëmb damaa detteelu saa su amee ak may dégg. loolu mënoon na indi sax avort. boobu sori naa te xaw ma ko. d'accord léegi bu fekkee da nga ñuy ñëwal ci miracle bi nga xamante ni dégg nañu fan yii sëñ Babacar defal na la ko ban miracle la na wonaat. du ma ci wax du ma ci wax.
dañoo bëgg xam sa diggante ak Seydi Aboubacar rek am na ñoo xam ne xamuñu miracle bi nga xamante ni pas un mois du ma ci wax. waaw ñëwul ñu ci même bu dee as tuut rek du ma ci wax. xam nga comme ñëpp a ngi lay seetaan exclusivité bi authentique pro moo ko war a mën am du ma ci wax. ñu ngi la koy ñaan ci jëmmi sëñ Babacar du ma rek ko wax. man maa la ko ñaan ci jëmmi sëñ Babacar ndax xam naa lu la waaye ñaan ci sëñ Babacar nga may ko même bu dee as tuut rek miracle bi la sëñ Babacar mujj woon ci semaine bii ñu génn. du ma ko wax. waaw ñamal ñu ci tuuti rek. du ma ko wax sëñ Babacar ku la ci ñaan xanaa nga may ko. waaw lu ma waay naxee ci góor gi ma bëgg naa damay jël mais bii du ma ci wax. d'accord léegi ki nga xamante ni mooy dañuy dellu si waat foofu Tické Laobé Mame Ndiaye Savon ay ki nga xamante ni mooy ñeneen ñi fi nekk ñëpp ah. tudd nga ki ma bëgg nag. kookan la Tické. ba xam nga ni yéen ñaar comme ay seex. non dañu may niroole. am ñu naan damaa niroog Alima Coppet bi nekk TFM mais xam naa ne Alima moom a dàq mais Tické moom dama koo bëgg moom. yéen ñaar da ngeen a niroo. non Tické moom a dàq. Tické li muy dégagé lépp attanu ma ko kooku Laobé la. d'accord léegi nag bu fekkee saabu yi ngay jaay ak diw bi ngay defar ak bopp yi maanaam boo ñu mënoon dellu si rek ñu tëj. waaw boo gisee nag loolu maanaam ñun liggéey rek lañ xam tey lu ñu yaakaar ne peut-être buñ ci nekkee mu baax bi may defar nag ay diw ba par benn laa doon defaral parce que xam nga rek li ñuy wax sama yaay naa boo ragalee doo dem comprendre nga loolu mais yàgg nañu nekk di ko defar mu yem ci suñu biir mbokk genre mais instant bi nii dañ koy fësal parce que mën nañ comme lu suñu moroom yi mën dañ koo mën dëgg neexul mënoo toog sa ruq rek nga du ma def dara doo prouver il faut ngay prouver nit ñi di xam bu dee létt dañuy létt ba mu nice bu dee pose greffage dañuy pose bu dee leneen dañuy def leneen mais bépp nit lu baax lu muy am rek nit ku nekk yéene nga ko sa bopp Mame Ndiaye mi ngi bay waaram ci li mu nekk keneen ak keneen tout asu ñoom ñëpp dañuy bay seen waar xam nga ñoom ñëpp macha allah déjà la Babacar yéen sama xarit boobu ñoom ñëpp dañuy kii mais ku ci nekk lii sa wërsëg rek ngay jël. léegi nag fi ñuy tëjee mooy seddaay bi dugg na ñoo ngi ci mois de décembre programme yi day bëri célibataires yi loo leen di conseillé digal leen ko marié yi lan nga leen di digal tëj nañu. marié yi daal nañu focus ci seen bopp maa ngi koy wax sànq xale yi jigéen yi sëy yi nañ toppatoo bu baax a baax bu ñu bàyyi dara mu sedd. yaa ngi comprendre bu ñuy wax keccax. keccax ak Dakar ak lépp ci yam jigéen daal loo ci mën a def rek boo bëggee def dara fexeel yow nga set ba pare mënoo di cuuraay di parfum te setoo foofu tam war nañ cee wax bàyyi sa yaram mu ne ndaqaaral nga def loolu mel ne mbaxalu soleil mën naa ñàkk. mais ñi di seetaan nee nañu seddaay bi nii luur da ciy baax. waaw ku bëgg luur daa attan ko jëlal luur neexalul kenn de du luur yëpp nga yëkkati da nga naan cas rek ñu jóg de déedéet ma yëkkati ndax attan naa ko non du luur yëpp. kon de xaaral gaay teggi la. ñoo xam ma ne benn kenn ñëw Mansour nañ tàllal ba Caaka Njaay bu kenn dikk woowu ma kenn farantuuma ànduma ak ma Demba ànduma ak ma Samba man sama doom yi ñooy sama far ñooy sama jëkkër. d'accord léegi looy digal célibataire yi sunu genre gi. ngeen muñ tari sóoratu man te saak sarax soo bu ñuul dëgg neexul ngeen toog xaar li war a ñëw day ñëw kenn mënu ci dara nee naa la ba tey ki la jàmbaloo Dakar moo la ma ci loo say loxo il faut ngeen muñ leen. kontaan nu jërëjëf ñun kay xam naa ni mbàjj bi la ñuy jël rek sangoo ko nag sangoo suñu doole kontaan naa bu baax maa lay sant di la gërëm. ma lay delloo cant gi bu baax a baax di gërëm maam Cheikh di leen ñaanal yàlla. pour maam Cheikh bi jàpp nga ko nag. ah bien sûr maam Cheikh Ibra sama am na ma rek tudd maam Cheikh kii Baye Fall bu am jom la yow moo tax ma jàpp turam ok nekk leen ci jàmm. merci beaucoup jërëjëf lii lañ leen indiloon authentique pro ci wàllu caméra bi maam Cheikh sunu réalisateur bu mag ci série yu mag yi son bu ne nice bu set image bu rafet moom la di gërëm bu baax a baax sunu mbokk taalibe Cheikh Aïda mu sëñ Babacar mi maanaam sëñ Babacar da ko woon ay miracle woon ko ay kéemaan yoo xam ne dégg ngeen lu mu nettali si doomam bi rawatina ki nga xamante ni bàjjanam la ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm fépp fu ngeen xamante ni bëgg ngeen ñu dem fa wala gis ngeen ni actualité la su ngeen ko bëggee authentique pro daf fay dem indi leen lu bees tax man maa ni quand c'est neex c'est moi olof ak français affaire yi fii la yaa ko fi am Aïda yaay soos